nelaw du lekk du nangam ah kon nga xam ne loolu coono yooyu suñu borom fay kon nag ñi si bokk ni gën a xamati yaar fu ñu waxee répétition nga ne ah man dama bu ma absenté ah mooy tax kuréel gi dox bu ma doon toog tëdd si jàkk sax bu ñu wootee dinaa dugg def kenn ku ne foo la gis suñu tuwaay saa su ne jataay ba nga jàpp ne man de événement bu may jàng saa su ne li may fas damay teg sama xel dama naan événement bi lay mujj jàng rek ñu liggéey suñu tuwaay lu ma fekkaat beneen def ci loo man boo mënul jeex na da nga ko fekkee da nga ko def te su borom doon nga kàtt kon loolu nag ñu ngi koy gën a ñaaxal defal ndax loo defu rek ñu tëgg sawet di def loo xam ne si safaan bi la koy def te mu jaral ko heure mu jaral ko leneen kon nag léegi neex na njub ñu ba naa rek de daanaka daaw añ ñoom waat yi ngi dégg danaa ñëw jógee Pikine laal sa bassin bi 2 heures doo añ nga ñëw tardé 5 nga def ñu dàq la ak yeneen kon loolu nag